na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk dund nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko wax moom su jotee rek dañ koy wax waaw man kenn yàqul sama xel kenn mënul yàq sama xel mais yow yaa def ma gis kenn yàqul sama xel waaw baax na en tout cas daal lu mënul nekk moom mënul nekk xalaataatal bu baax nag li ma la wax waaw baax na après ñu déggoo nekk ci àll bi taxawaay rek. Ma. Oui bébé. Ma sonn tey nii dafa tàng. yow sa bopp yaa attanul dara maa la raw. wàcc nga. wàcc naa ma te maa sonn. ci ceeb ngay sonn yow rek attanoo leen. nag dafa tàng nag. waaw maa wax ma loolu de. loo wax. xam nga Nafi. Nafi wax. Nafi daal yaay. mu ñëw tey classe tëdd suivre participer wu te daanu ne def noonu classe. loolu moom jaaxal na mu torop. ah waaw nu ngeen di def xel mënul jàpp ñaar bu ngeen jógee yéen a ngi ci seeni téléphone yéen a ngi jéem a farantu te yéen instant bi kay kese moo war a nekk seen téléphone moo war a nekk seen far waaye nekku leen ci loolu. maa du loolu de yow doo comprendre moom bi ma ko laajee nee na ma papaam ak yaayam la. parce que nee na papaam ak yaayam dañu nekk ci biir kër gi di xeex di xuloo bu dégg bëccëg loolu nag moo koy perturber ba tax na bu ñëwee classe dootul mën a suivre. man la nee naa la ba tàyyi xale su bëggee gudd fan day jox cër ñi ko mag te bàyyi tontu tey moytu ay tere pusil nii gis nga jamono ji ñu toll fekk joxoo cër ñi la mag loo yuutu doo ci jot looy bëgg doo ko am xoolal sa bopp bi. loolu ma wax. ah waajur yi des fois dañuy juum nag am na yoo xam ne doo ko def sa kanam njaboot yéeme na. te man dama jàpp ni jigéen buy sëy nga baal ma ci kàddu yi moom jigéen buy sëy dafa war a yor jikkoy xet pas jikkoy muus. ndaxte man dangay xool muus bu jigéen. kii waxul waxu xale de. muus bu góor di topp doo dégg mukk baatu muus bu góor bi muus bu jigéen bi rek ngay gis muy tëbaka dal fu nekk. te bu juree ci kër gi ñu jël doom ci sànni ci biti. au contraire mu xaj bu jigéen xoolal bu ko xaj bu góor di topp doo dégg mukk baatu xaj bu jigéen bi xaju góor yi rek ngay dégg fu nekk. te bu juree ci àll ba ñu jël doom ci indi fii ndax yarew ma ko yaru diglu di ko yar di ko jox mi léegi di ko jox mi naan ba muy màgg. mais moom boobu lu ko waral. loolu rek laa la bëgg a wax moom ne la jigéen buy sëy jigéen jikko yooyu la war a yor buy sëy jikkoy xaj. loolu laa la wax moom te en plus ku ñulug sa jëkkër moom yekk say doom. maa ngi dem si biir dama war a am leçon yu ma jàng moom. ci kanam. d'accord. non dégguma te man waxuma sax lu aay ku ñëwul te mën a ñëw dinañ ko wax waxul waxu xale de te man yarew ma ko yëpp xam naa xaritam bi daf ko dund mënu ma dégg waaye de gune gi li mu wax ni ñaaw na ma njortu sama xel de waaw ndax daf maa ceex dëgg
xoolal sa bopp bi ni nga ko wate man la li gone yi di def doo ko def li xale yi ñemewul ci daar ji yaa ko ñeme fan nga teg loolu te ay dóor kese yarul gone de te dama sonn ci di la dóor dama bëgg nag nga xool bu baax fi ngay jaar ak fi ngay teg say tànk bala maa dee rek nga jël sa bopp bi wat ko salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Sall. ah soxna si noo def mbaa yaa ngi ci jàmm jàmm rek kay. na nga def ak coono ñoo ngi fi. ah doxe nga naaj bu tàng de waaw gis nga naaj bi dafa tàng. doxe nga naaj bu tàng ñu ngi ci jàmm bu baax. bismillah jugal mayal ma ko ndox màlle mu naan bismillah na ngeen def ak coono ñu ngi fi. mbaa yéen a ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. alhamdulilah alhamdulilah. naka tàngoor bi tàngoor baa ngi nii naka xale yi. waaw ñu ngi nii rek ñu ngi ci jàmm bu ñu ngi baax ci a jàmm bu baax. baax alhamdulilah Mon amour, oui bébé namm naa la. maa raw yaa ngi ci jàmm. jàmm baax yaa ngi ko. waaw gisoo mu daal heure bu ñu gisante da ngay gën a bëgg daal. oh bébé yaa ko jar kontaan naa naka mu nag. waaw gis nga yaay def nii nag gis nga dama simple rek léger nii. def sa noir laa ci tuuti sa zone tas ci yaakaar waaw. te si yaakaar ci yàlla. ma ne instant yi yaa ngi mel ne sokola nii indi moom ah. waaw ñu ngi si jàmm baax ñu ngi ci jàmm. moom de démb doon na la laaj démb moom doon na la dëgg laaj dama ko gëj a gis naa ko ñëw seet si ko. mais wuy ma est-ce que xam nga su ma lay xool dama lay gën a bëgg ma xam loolu. su ma tëddee di nelaw sax sérieusement man xaw ma lan la quoi mais dama lay gént xaw ma nu mu demee noonu quoi xamal ni loo yëg rek lu ko raw laa yëg. naka xale yi. ñu ngi ci jàmm mbaa ñu ngi góorgóorlu. ñu ngi góorgóorlu de yor ay xale da daa metti. dafa metti dafa te metti surtout daara. moo tax dañuy def suñu kéem kàttan rek dañuy def suñu kéem kàttan gannaaw kenn mënut a matale yàlla moo mën a matale dëgg la. ñun dañuy def rek li nu man yàlla baax na. li ci des moom moo koy mottali yàlla dina defal lépp incha allah. incha allah doxe nga naaj nag ah naaj bi de xaw naa tàng nag. waaw tàng na moom xanaa tàng xawoon na trop. nekk ci ay problème rek. te yàlla daa def ne heure bu ma jaaxle ci yow laay ñëw. dëgg la. man daal sëñ Sall sëñ bee ma xaw a jaaxal. naanal ba noppi waaw sëñ Sall gune gi de dafa mel dama koo xaw a xàmmee. maan la ci donga yi de la bokk kii heure mooy dem marché dama koy romb mu toog ci benn couloir di woyantu rek. waaw. ah ñun de wax dëgg yàlla jéem nañu lu ne fi mu ne dama jéem ba sonn pour mu bàyyi way yi waaye daal doy na waar waa sëñ Sall njàngum alxuraan ak musique bi muy def est-ce que ànd na. man de soxna si wax dëgg yàlla de ñun ñi ngi jéem daal lu nu mën ndax alxuraan moom mooy lépp te bu nu sañoon day dugg ci bopp gone yépp waaw waaye daal alhamdulilah daal yàlla baax na yàlla ko yàlla wuññi ba alhamdulilah dugal lool ci boppam. amin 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 bu loolu yëpp weesoo nag sëñ Sall man de sëñ bee nekkoon sama problème ndax maa ngi moom jamono yi weesu nekkuñu ci jàmm xuloo guddi ak bëccëg te man mënuma laa wax ne tey jii lii laa ko def ba waral tey comportement bi mu comporté ak man looloo tax nag ma ne naa suul samay daal ñëw ci yow mii nga xam ne ñi nga xam ne yàlla moo leen fi bàyyi ngeen ñuy xamal di ñu jàppale ci lu baree bari moo tax nag tey jii loolu waraloon samay tànk ndax jaaxle naa trop. si mais man xam naa man lu may gént xam naa moom ngay gént yooyu boo ko génn. parce que dafa mel ni sama wet ngay tëdd na. non sérieusement sans blague ma xam loolu. mais am na lu nekk du ko dindi boobu damaa ndomaata nag dangaa ma waate. mais bébé nag bëggoon naa ñu waxtaan nag parce que ma ne yow bu ñu dalee génn ba léegi ñu ngi bëgg yàgg nag suñ ko defee nag ba bëggoon yónni samay waajur pour ñëw ñaan si li nouvelle bi moom neex na de. gisoo kontaan naa ci trop parce que tamit relation lii moo tax ñu naan relation parce que relation boo gis nit bu nekk ñaan nga yàlla mu am fin boo xam te ne si lu rafet la fin bu rafet nag mooy dem ba mariage dox seen diggante lii dama cee kontaan trop parce que jàpp naa ne heure boo ma woowee pour waxtaan chaque jour nag lu baax nga may woowee
ñuy waxtaan nga may yokk xalaat mais waxtaan bii moom moo gën a sedd sama xol moo gën a sedd sama xol parce que relation moom dañoo war di waxtaan loo xam te ne si daf leen di jëmale kanam. lu ñuy def. kontaan naa ci trop. bañ laa ñàkk rek. mais waxtaan nga ceeg say parents ba pare. waaw waxtaan nga samay parents instant yi instant yow yaa ci des na instant yi de su nekkee man dong nag amul belem quoi. pare yàgg na. waaw man nag xam nga man tamit damaa am ay kilifa. comme ni nga amee ay kilifa wax ak ñoom ba pare parce que genre xaw ma woon loo may doy comme que lii nga may doy dinaa ci waxtaan ak samay parents man tamit luñ ma wax dinaa ñëw waxtaan ci waxaat ci ak yow. ah alhamdulilah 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 ndax li tax ma ne alhamdulilah bi la yàlla womatee ba nga ñëw ba ci man. dëgg la. umpalewul ni sax daa nga fi ñëw. dëgg la ci yële jamono. waaye ñun yàlla daf ñu fee teg. pour ñu dimbali doomu aadama yi. dëgg la ku jaaxle. ñëw ci ñun. ñu waxtaan ak yow ci li nu man jox la sunu xalaat. dëgg la jox la sunu xam-xam. ci ni nu ko mane. dëgg la ah àdduna nag dafa tëradi. te kër yit dafa doy waar. man daal li ma lay wax mooy nga gën a fonk sa jëkkër nga gën a teg place sa jëkkër lépp lu mu bëgg suba ba ngoon nga ne ci inshallah lépp lu mu la sant nga ne ci ndax kat sa jëkkër mooy sa kilifa. dëgg la sa jëkkër mooy sa kilifa. loolu daal moom laa xam ni boo ko defee ak sa jëkkër di ngeen déggoo ci jàmm. sëñ Sall doguma la sax de li nga wax yëpp maa ngi koy def ci sama diggante ak moom parce que sama cër la muy sama wareef di sama devoir ndax man maa jigéen bii sëy mais tey dafa neex tey cër bi ma yelloon moom war ma koo mën a jox en tout cas daal jamono ñu toll nii jaaxle naa trop looloo war a ma sol sama daal ñëw ci yow ñi nga xam ne yàlla may na leen maqaama goo xamee si ni tey jii saa yu ñu jaaxlee ñun ci yéen lañu war a mën a ñëw ngeen gindi ñu teg ñu ci yoon man daal loo mën ci defal ma ko ñu nekkaat ci jàmm dina nekk lu ma gënal torop waaye de dama dégg mu wax benn baat nekk baat bu ma metti torop ndax dama dégg mu wax ak benn jigéen naan ko li ma metti moom mooy li mënta am doom ah sëñ Sall ndax doom maa koy may sama bopp. ñu xool relation bi daal gën a xool lu ñu jëmale kanam mais franchement kontaan naa bi nga amee xalaat bii nii. en tout cas yow laay déglu instant yi daal. jeex na mais tamit bëggoon naa xam comme que man damaa am ay mbokk am ay xarit te yàgg wuy ci xew tamit bëggoon naa xam tey jii boo doon ñëw ñaata nga programme pour indi dem moom. waaw instant yi lu may xalaat bëggoon naa la may 800 000 nag. 800 000. mais du bokkal ak soo tëddee ba pare nag waaw. ah ben kontaan naa 800 000. dem jamono ji fi mu toll nii. benn yaa jar nag. benn rek maa bëgg nag yow. sérieusement nag su tee nag. je sais loolu nga xam naa. parce que lu may liggéey nii xëy na tuuti na de mais yaakaar naa ak lu ma am may lu tuuti rek ak lu ma am lu tuuti rek yow laa koy jox parce que yaakaar naa yow jaar nga ko déggal nga ma te bëgg nga ma si parce que su may xool sa bët yi nii rek dafa mel ne yow laay gis. mais bul wax loolu bul wax ne li ngay liggéey tuuti na li ngay liggéey tuutiwul liggéey la daan doole la. non nit ki booy xëy suba di jël di jaay gerte caaf sax di ci am juróom bénéfice ah loolu liggéey la bul wax loolu man loo mënti am man boo xëyoon suba liggéeyoo sax ah tëdd ka yeewu te am jom bëgg naa la. santal yàlla. alhamdulilah. moom aussi na sant yàlla bu baax. ndax ay nit sëy nañu ba dee te amuñu doom. ay nit sëy nañu am benn doom te jariñu leen dara. ay nit sëy nañu am fukki doom te jariñu leen dara. ay nit sëy nañu am benn doom mu nekk seen teraanga kon doom yàllaa koy joxe. doom yàlla moo koy joxe
ndax kenn ku ci nekk soo doon may sa bopp kon di nga bari la trop kon nag santal yàlla li mu lay wax bul ko def mukk metit def ko bànneexu xool nga xalaat ni bu ngeen ko amul ba léegi xëy na yàlla moo ko dogalagul waaye nag ñun comme da ngaa ñëw ci man jaaxle indi la dinaa def sama kéem kàttan ndax ñun dañuy sabablu rek yàlla mooy dogal dinaa def sama kéem kàttan dinaa la listaxaaral say mbir dinaa ko xool bu baax lu ci am dinaa la ko wax lu nu ci man dinañ ko ci def ndegam yàlla la mu may woon nangu ko lu nu ci mën dinañ ko ci def yàlla baax na incha allah incha allah yàlla suñu borom defal leen amiin yàlla na la yàlla defal xéewal rek amiin te nga toog nga muñ ndax nit lu mu muñul xaar ko fa du ko fa fekk kon nag muñul jërëjëf kon tamit yàlla nañ suñu borom bi gën a bàyyi ci suñu kanam amiin amiin ndax saa yuñ jàkkee ci rek la ñuy ñëw amiin ngeen mën ñoo teg ci yoon bu baax amiin luñ ci mën daal dinañ ko ci def waaw incha allah rabbi incha allah xam naa maa ngi ñëw dem kër ga boo demee nga nuyul ma ko dina ko dégg incha allah bu baax ok jërëjëf nuyul ma njaboot gi dinañ ko dégg incha allah xam nga man tax ma gën laa bëgg parce que toppoo moo ngir alal quoi day maa bëgg bëggeel bu ma bëgg ni sax dafa doy waar quoi yaakaar naa man a yow ñuy dund sax amul je t'aime Jumelle d'amour. Oui, jumeau. yaa ngi ci jàmm. Ça va, merci jàmm. yaa ngi cool. maa ngi cool. naka étude yi. étude ñu ci kaw. est-ce que yaa ngi jàng bu baax maa ngi maa ngi jàng kay. ah ani mère. mère mi fa. mu ngi am jàmm bu baax. jàmm bu baax. dama laa mere woon mais yow mënuma laa mere. ndax da nga bokk ci man. dëgg la. démb dama laa woo ba sonn jotuma la sa téléphone bi sonné. ah bon. mais nag ci sama beneen numéro bi laa doon woo moo tax. ah d'accord looloo tax man numéro bu ma xam du ma ko jël en plus soo ma envoyé message su ma la xamul sax dama la bloqué. mais loolu damay dégg ñu bari di ko wax mais pour man nekkul jikko bu baax te du yëfu nit aussi. absolument. xam nga lu tax. tey boo ma soxla woon doon ñëw ci man soxla ma urgent bëgg ñu waxtaan sa téléphone fay wala amoo crédit nga obligé ab beneen téléphone pour woo ma ci. man su ma defee comme yow ni nga def ma ne numéro boobu noonu xaw ma ko du ma ko jël est-ce que boobaa di nga ma jot ah. boobu du dox. beneen bi ci topp. numéro bu ma xamul su ma envoyé message dama koy bloqué ngeen ba bloqué àdduna bi yéen xanaa xamoo ni non bu ree yéen jigéen ñi bu naan àdduna bi dafa ñàkk xaalis àdduna bi dafa taxaw yéen a tax mu taxaw. ndax yéen a bloqué ba bloqué àdduna bi. aywa ah mais c'est vrai. nit ku la envoyé message. xamagoo ban intention la am ci yow da ngay waxtaan ak moom laaj ko lu mu bëgg ak lan la namm ci yow. absolument t'as raison. mais jékki-jékki rek bloqué nit xam mooy yan intention la am ci yow baaxul de bàyyi leen seen yi ngeen di def. baax na de. tey daal da nga jóg pour wàccee may aay noonu. d'accord t'inquiète pas naa la ko partager par WhatsApp. yow la moo tax ngay rediku tàmm nga fooy waxee nit rek sa baat jug ku réew nga yow yaa ngi gën a yara di ko foofu. yow ay affaire kilifteef nga war a bàyyi man fi kenn kilifa kon dama wax sa réew léegi àdduna xamoo ci dara kilifa du tuut même su ma la mayee 12 jours sax sa kilifa laa 2 jours te soo ma mayoon 10 jours sax du tax nga nekk sama kilifa ndax yow mag mu réew nga yow kon noonu mag mu réew nga man ngay waxal ku la may yow il faut ñu dem ñaay ma dugal wala la du ma sa morom ñaay ba yow suñu àggoon ñaay ba ni yow amul fi taxaw ma ni ma dóor dañ dee bëgg a xam dara topp ma ñaay ba. yow de jàppal lu ma la wax rek nga naan ma Jean da ngaa bëgg ay affaire de ay man sax fàtte woon naa. en parlant de statut dafa am benn bro boo xamante ne si danoo xamante man ak moom bu yàggul dara otoom moo paanoon. bi otoom paane mu ñëw garage doon ko defarlu ñu amante ay contact man ak moom mais depuis loolu dafa ma sonal ci yow trop
fu ma gisee ma def la statut rek mu naan sa jumelle bi sonoon na ma ci yow tellement que ba démb ci guddi moo taxoon ma doon la woo sax. ah bon man mii. bon ji moo nag rus naa nag mais ay cadre góor moom ay relation dama jël yëpp teg ko ci suuf. ndax mën naa ni donte que xale laa mais li ma jot a dund ci métit góor ma ko teg. jumelle. yow jigéen nga. te mel nga ni nga war a mel macha allah. fii lu fi dagg rek morom ji lay fekki. donc li la góor def ba tax nga bañ góor. góor mën na la koo def ba tax nga bëgg góor. te kooku d'après ni ma ko déggee ak ni ma ko gisee pour man xam nga nit nag kenn du ko xam dañ koy xàmmee. te nit aussi dafa lëndëm mais sonoon na ma ci yow tellement que wax dëgg yàlla su ma doon yow nga may ko sens nga essayé rek nga xool ba xam daal. sama sañoon daal ñu bàyyi loolu lépp ci suuf parce que yaakaaruma ko. yow xam nga ni ñaari ba heure bi boo fa demee am na ñu lay àtte moo tax nga am fi dem ñaari ba heure bi loolu yow concerné wu la topp ma ñaaba rek yow bàyyi suba mooy dàq li ngay wax gëmoo ci dara soo ma toppee ñaab di nga xam ne doo sa morom mais léegi yow lan moo tax nga bëgg maa duma parce que da ngaa yar dugg loolu moo tax ma dum bëgg laa duma wala la du sa morom àdduna bi de fekkoon yar dugg ñu duma ko da nga gis instant bi ñu bari duñ dund tay ngeen dee xaj bi xaj bi yaa ngi toog kon dofu leen gis nga àdduna ñu bari dañu jaawale ñett kilifa ki ne fang ak ki fi tëdd yow nag sa genre gi mooy ki ne fang ki nga xamante ne moom gis leen ma rek la bëgg kooku moom yàggam sax ci dara yow nag sa genre gi mooy ki fi tëdd ki nga xamante ne jariñu sax boppam bay jariñ réew yow tamit sa yàgg sax ci dara te am na ñoo xamante ne yàlla suñu borom si wax ak ñoom langage parabolique lay ñoom yow lan may langage parabolique parce que ñoom dégguñu cax te àdduna boo fi nekkee dangaa war a yor jikkoy tam keroog nee nga ma yore jikkoy xorom dam man nag tey du ma yor jikkoy tànn tan mu sal da nga xam ne métti rek lay leen tam salte na waaye métti boobu peut-être salte na ci ñun mais saltewul ci ñun parce que loolu mooy dundam te gis nga tam tey bu ñëwoon fekk dara mu sukuraal bay waaj a dee day am patience toog xaar ba mu dee mu soog koy jëfandikoo te boo seetloo nit ñi ku ci am sa xar tey wala dara suy waaj a dee rek nga jëfandikoo parce que doo bëgg keneen jëfandikoo te tam fenn la ñu ëpp xel tam su ñëwoon tey gis dara dafa am kilifa day dem woo kilifaam ñëpp ñëw xool kilifa bi tamit def yëfu kilifa jël lim ci soxla bàyyi leen ak nit ci des te boo seetloo nit tey bu àndee ak ay nit bu foree 500 sax day gaaw ci benn parce que du bëgg nit ñi xam ne forme xaalis te kaay ma dee la nag kilifa yu bëri boo seetloo seen fii bopp tam lañ ci def parce que day tax ñu am yéen nag su ma sañoon noonu ñu mel laa bëgg ngeen mel parce que ni ngeen mel rafetul dara. dafa tàmm moom day nekk mag ci ay xale ba pare lu ñu ko wax mu mel fii ku ñu ko wax dëgg nga mel waxu doy na de. léegi comme que yow nag nangu nga ne moo la mag te mooy sa kilifa jox ko loxo àdduna mu solo soo ko loxo rek àdduna mu solo. léegi loolu kii naa la duma yu rëy ay sim nga bëgg. jàmm dara daal. mais xanaa bu dul dara man su ma la ñaaree nga may ma. yow moom. mënuma la bañal dara demee boo baax na. dinañ ci waxaat. defal ma loolu rek parce que sonal na ma trop d'accord. dinañ ci waxaat d'accord. waaye yow ana sa belle-sœur bi kooku moom fan ngeen mujj ak moom. suñu sœur bi. bon kooku de lépp boobu léegi amuñ ci moom ay nouvelle amuñ ci moom lu leer. mais est-ce que jël ngeen ay photos partagé ci internet bi laaj ba xam ne bien sûr def nañ lu raw lool. ba léegi nii amoon leen ci benn revenu. ba léegi amuñ ci moom benn nouvelle. mais kooku est-ce que jartu dugg ci maam yi fi nekk jéem a xool ba xam parce que am na yoo xamante ne si bon góor ñi sax mën na la ko def naawtal la nga dem kenn du xam ci loo nekk. waaw lépp mën a nekk mais sama yaay def na lépp sama yaay def na lu ne. ah mais bon yàlla baax na xëy na peut-être àdduna dina jot mu raamaat ba ñëw ci seen tànk. yàlla baax na. yàlla na ko yàlla def incha allah. amiin ñu dem.
am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko Nafi, qu'est-ce qu'il y a? Dara. Non, je trouve qu'il y a quelque chose parce que maa lay xool sànq ba léegi mais dafa mel ne danga nuru woon kuy jooy Nafi. Jooy ma de du dara. Ah bon? Waaw. Mais amoo benn problème ba? Déedéet ça va. Nafi man sa papa laa bul mu rus lu mën a am wax ma quel soit alpha wax ma da nga am problème école. Non amoo problème de. moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko